géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be waaja ala kul fan nila nafsi falikakum mujibani aisuma anuka ya Allah wanya lisani wa khal bizakirai kamal indal mamati ma'al imani ya Allah zabir yaqini ya fi qalbi bila wajalil ata uhibaniha kalha ya Allah wajal lisani wa khal bizakirai kamal hindal mamati mal imani ya Allah zabir yaqini ya fi qalbi bila wajalil ata uhibaniha kala ya Allah wali alil mautara atil wa mafrat min kulli sharbin wa kar binda ya Allah wa fasli jisma'i zuruf farkhani fil qabri la tubliyan udar ya Allah wa kun nasirani zina madafanu jismi fasir tuwahi dan sama ya Allah latan mumanamai mahar yurawiyoni balik fiyal kulama aksa ya Allah wanajini wajami al-muslimin amal wanaji walidati amin ya Allah wafir lana walaha wasun maibana wasubina wabiha fil awliya Allah ana tajawaz wa'i ya naraman fama lana siwaka wa an talbarru ya Allah fi basakhil maqab rin kullaha wasar wa min kurubin wa khawfin naji ya Allah la tatabir habima laysa bi khadiratin wala tukhayyib raja afika ya Allah waqina ma min ma'ika uzariman ihtartahu min jami'il khalqi ya Allah man kana yursidu za ayil wa yulikuza kufrin wa yanzuru may yasaka ya Allah Muhammadil mas ndax ci jeneen diine la bokkoon ñëw tàbbi ci sunu diine kon loolu day tawféex waaw ci jeneen la bokkoon ñëw tàbbi ci sunu jos ñu féetale ma ko may ma ko kon kii war nañ koo teral ñun waa diine bis ni ki tey kii laa def waajuram bu jigéen donte kat kii maa ngi koy doo ko xam kii dafa ñëw tàbbi ci diine ji tudd Aminata yaay Rasul kii ñëw tudd naan Mouhamadou Lamine Gomis mu tudd Mouhamadou Lamine Gomis kon soxna ñaaña Gomis mii dama ko ndeyale tey Mouhamed Lamine Gomis
lalal ma fii kuy joxe addiyee jox leen addiyee ëttu islam la Mouhamadou Lamine amal loolal li ngeen teg fi ayca organiser leen loolu Cheikh Assane tabarakallah doon tàbbal sëriñ bi defati nga lu rëy loolu da azar Amina Mouhamadou Lamine te xam nañu ni min baadi ma qad xalaa waawun yuqaalu laha ha anti humilti batna sayyidil umami wallahi ndeysaan iza wadatihi sammihi Mouhamadan al amraktuwi ay kitmaani fa taxtanali kon nag sëriñ bu jëlee suñu yaay bi tedd ji muy soxna Amina ndeyloo ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël na mbatt ba delloo ko ci ndaal mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak maamam ak way juróom bu jigéen muy soxna Amina fa tabarakallah yàlla barkeel lépp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw li may tënk rek day gàtt dama la koy seedeel comme yow yaay bras droit cheikh bi li waral ñu xamante xame bi bërki démb dama xewlu ba pare di doxantu di tudd yàlla bi ma defee sama lim ba noppi daal di jaar ci baas bi pour war a jéggi aw nii génn dem bi ma duggee ci baas bi ma ngir cheikh bi mu toog melokaan bu murite bu yees ma ne kii de sama mbokk la ma daal di jàdd nuyu sukk ko siyaar ko moom it mu nekk ku baax ku woyof ñu waxtaan waaye ci waxtaan wi daf ne ma sama doom ji laa lay booleel kii laa lay féeteleel daal di ne ko sëñ Assane jëlal numéro wax ma xew-xew bi ma ne ko bu soobee Serigne Touba dinaa ñëw ci bis bi man nag yàlla daa dogal soxna Jaara muy sama péete yaayu sëñ Touba moom laay liggéeyal ay kuréel laa yoroon yu bari macha allah ñëpp bu ñëwoon fi duñ fi xaj waaye xat-xat yi ak gàtt-gàtt gi bi ma jokkoo ak sëñ Assane ma ne ko dinaa fexe ba teew ci bis bi feeñal sama yéene kon seex bi kóllëre gi nga xamante ni suñu borom def na ko dinañ ko jàpp boole gi ñu boole ak sa doom ji dinañ ko jàpp lépp lu ngeen nekkati ci rek ñu ngi ci loolu daal lay tënk ndax wax di dafa xat yaa booy jërëjëf sëñ Assane sama xol sedd na kontaan naa yàlla na Serigne Touba fay jërëjëf. jërëjëf jërëjëf. noo tudd. sëñ Massamba Mame Diarra. sëñ Massamba Mame Diarra noo ngi lay sant di la gërëm. sama taxawaay bii li ko waral mooy sànq bi gone yi daanelee Assane mi taxaw waajuram Cheikh Ahmed Fall Mouri da koo woo ne ko demal sant leen moom nag mu lott ci sant gi lool ngir fi xolam toll ci yéen mu wax ma ne naa la sant gërëm la sëñ Massamba Mame Diarra lii ngeen def jëf gën koo màgg ci àdduna jëf gën koo rëy dajale ay gone lu ne mënoon nekk ci seeni xel ak seeni bopp nga def ci ñoom yar ak i teggin ak alxuraan ak xasida loolu dara gën koo màgg mboolem ko raw ci àdduna ci lii nga rawee ndax yonent bi mu ñëwee lii rek la woote te ci nga ne kon nag Assane nee na lii nga def xolam sedd na ci jóg na ci te lii muy def muy cant gi da ci am ndimbalu waajuram moo tax mu lay sant mu ngi ñaan li nga bëgg ci ñoom sama borom def ko ba kenn na ko ne àgg fa mu bëgg àgg suñu borom làq ko fi àq yeggul ci dara jëye Soxna Jaara jërëjëf. géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be waaja